xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Mansour Faye di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall démb amaloon na 4e tentative am ngir génn ci réewu Sénégal waaye si li ni mel c'est la 4e fois ñu koy tere muy génn réewu Sénégal. ginnaaw nag bañ teree kookee di Mansour Faye mu génnaat ci réewu Sénégal yëkkati waat na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. kii di Mansour Faye ne luñ ko tere mu daal di génn ci réew mi démb ñu ko sabab du ñenn ñu dut autorité étatique yu nekk ci réewu Sénégal te ne seen jëf joojee nag du lenn lu dut yoonu réewu Sénégal jël ndogal ba noppi état bu Sénégal ne ko ndogal loolee du fi daal di amee. ne jëf boobee nag jëf ju garaaw la ci akub état de droit. ne sax mun nañoo wax que ne ci réewu Sénégal dundatuñ ci état de droit ndax ne ay liberté fondamentale am lañ nekk di violer flagramment sénégalais yëpp di ko daal di gis. ne génn bu mu waroon a génn démb réewu Sénégal ngir daal di dem bitim réew ne lu sabab mu bëggoon koo amal moo ngi bàyyeekoo ci akub décision de justice maanaam akub ndogalu yoon. ne nag yoon warta dogal ci réewu Sénégal ba noppi keneen taxaw ne ko ndogal loolee duñ ko daal di jëfee donc ne léegi ci réewu Sénégal ci état wu dictature lañ daal di nekk di dund. kàddu yooyee homme politique bii di Mansour Faye daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub njàngat dangay gis que ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am ndax kookee di Mansour Faye ginnaaw ba juge des référés jëlee ndogal daal di koy jox sañ-sañ mu daal di génn ci réewu Sénégal ndogal loolee état bu Sénégal da koo daal di songu. daal di dugal recours ci kanam yoonu réewu Sénégal recours boobee nag sëgëm yoon statué gu ci lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mansour Faye amul droit di génn ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.